Camara Production, spécialiste en son et images. À Camara Production, la qualité, c'est notre référence. En tout cas, problème que dangi xake parce que soñña li ni ma xey ga tiñi ni alvin wori sella ma sella aga dolomine en tout cas franc pour aga ña kan no ho o ku bané ga tout c'est bon ray régler ma sella en tout to xom pay télé o famin to xom pay bonno en tant que musulman may ga ngal ma sella ñi mi xar ka ken ho abononté ñana su tan dina dina ki a granté su tous ma sella xal en tout ko o ga ma ho bé franchement Okay, mais laisse-moi que j'ai un petit cas de tel Alvin Noko n'a le cas dans la masse là. Parce que le problème est qu'il y a un dangi hacker. Okay, mais laisse-moi que j'ai des biens. Pourtant, laisse-moi que j'ai des biens. Une semaine, C'est là. On a qu'à régler, qu'est-ce qu'un franc pour le. Si c'est la gana, il y a un franc pour le. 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 Il y a un franc p
ya xala man no xawal xay mu fil xaga gil xaga sik nanki c'est sugar yi par moto ant li ngeen dam franchement xari ma magra ke wo ke mu go ant li nga la dam xalbi sa ma ko ngi dam parce qu'il fay voyage la ta ko ngi dam xal kebe ga ya ngi kebe wo to ngi non si sele ga na ya fuga alvin ma katinge mi ngi xon fo sun dige ma kat alvin kene ngi nanti bito sik alvin am muy ka qu'est ce qu'en kendo aba ah oui mina celle-là na alvin mi ngi sera alvin mourou an alvin wura bourila lew carrément en tra comment anti malay mi nga tan ken alvin ani men si manay mi roxe ak ngoba na alvin ñe barlika an barliktu ndiawo ge yo alat ke wa kom fo men to ni ferñan ni so la wotuna na fe ni pour na bagandi cela ani do lo mbutel fo lo mu ko ni ko ñoxumul wata sa nge fo xoro ko xobon non diga même to diga même to ati do david ani david ke nga ya david jogi kité ngi na gaja cela ya pour na do lo mbutel ke bega ma ka aisha faga wat pi yele xibaara ya ñet mané ngi solution su giñu ma fo sun terrain ki meke lew si ci la gana solution nga ma solution de beri ak ko ñaan ma ko sun gi nga mballé ah ngay mi namul ñamul na daga nokku ñaan ci ndu na liye nga kebe auto après na fa nga kebe de ben parce que ñamul na daga do na la masla wala aïssa bané fe ci xaré gel pa aïssa problème ñaga ñana ay aïssa war yepp ana ya xaré tanal ana ya xaré tanal parce que ya xaré nga be ñaan yer ñaha xala ando yi xari nga lay kan confiance nga taxa doono ana wara ay impost yi mu fi le bana fay ka yono aray fawto ana jogi c'est tout suntu doon n'est pas ngeet ken solution wad de no mala c'est suga ay tela conseil xana ken ko na ngeet ken ko wala xana ken ko ana gel confiance nga taxa do ay sanu xana ay sawar parce que nga kebe ko comme problème talent xama ha gel ay sa xibaari ken ya xaru ngebe ñaan ana ay sawar ngeet ken ko wara 5 fois ngeet ken ki digan yo ko nu ko wara 5 fois mayir xibar ke faman solution bané on a aïcha taxoune anke na taxoune gey taxoune alvin taxoune aïcha taxoune david taxoune xibaré brigade aïcha la ko ngora ma quoi alvin du man duna bono do ya xariña bat ay duna bono do ya xariña bat les l'essentiel ngir solution ke wor on a faire ñoga aïcha taxoune ni mako be aïcha ngi anke alvin alo david kebe ga do na xibaré ko to rafa gon ko ñan mo be ngir ka wor solution parce la gana watel mi ñan nuxu ñu wara nga mi ñan nuxu ana faare kay aïcha après ngi ngi david xil ngi ko nga da ok na mo win merci beaucoup ok allez merci ok allez mais nga mo be en temps payé mais daga na lié daga tout mo daga tout na lié ah il faut la jofé do na ya inshallah ok ba rien ta inshallah on a fort bas sundi inshallah OK ana kadu gonku OK inshallah merci beaucoup OK allez merci ah non oui André salaikum ah ça va bien Rofia ça va bien ça va amour ça va bien d'aller bien la famille ça va bien la soupe amour ça va bien entendez que qui était ouais hein entendez que qui était ouais ah allô il est sinon en qui bah rien ni bitch y a le problème que mon tar voilà qui encore t'as rien eu à l'imba et tira ira ni c'est là ha dolomé Marcella a vu na dans un peu ma carte et bani on a mais ma celle là on te trompe pas bon qui est franc pour en tant que musulman voilà quand un peu bana la rien pour bana na mais ma celle là qui est en franc pour c'est sous gare ni no ko ga kongi na on am ling yime franchement qui est franc pour de mon la problème be gam ha na ko ina problème ga ira na ko ina on a solution mo gil ay sa problème ki a gané confiance taxana ha mais anawa ya xaru ngier ya xaru franc pour ngier anawt mais confiance taxana ha ko ta su go jangé en tout cas franc pour kefet nya hay mais nya xal kefet nya ha kefet yo yem mi mais confiance nga taxana no ya xare na ha nawara na ndag ana ligi ka ana ya xay tanu mo ke nya fa ki a ke nya fa so
Osusunatuma kota suronya lin ba igan clamen anga tam fampo masel la nga dolomin anga to kenoto honya bonondin ngeri kenya ko nganda iyo anko hone kontandi an liege merci ça fait un bail famé wal ani me diga mes citations beni gidangi franchement parler c'est année nyane ni mukita bon ndo aisha na hake fosu nan kumpanda ngale za hanno ko ke ha pare mais en tout soro beni ka foko nan tinke ka dolomin anke antinke amige wala nga dolomin cela bah c'est normal soro ko seven bana mais ndo aisha na hake nke ganno ko belenki alhamdullilah nga kebe biranin chono mege mamege bin chono mege nke banando alando parce que aisha nke na aisha uter aisha anti yego sutum pale on kanti ya hare sutu aisha fal dal do mais sino ce qui mariage qu'un peu bito sik nge ken sin nante xara aisha ganani bak gatal fo bouré de verser là gitam xawta linké meñangé ñunki lémé ndo zarga mo xobé linké donc fowan am lingo xara fa xara ko ngé raxé am lingo sutanga ken ci man citation bénig passé nak c'est normal il a passé parce que ka tañan ko nu bana mais linké da ngay fal franchement pas timul nga fo débér linké anga ken muku c'est là yega ken la xamé nan da angaari na nga tankati nga sa fin da sa ñu metu fami ke a xore nga no ko be lengi ñu tuintal partout a suyintu donc nga rak mi nga changer comportement changer rek donc fo na lingi ke yima da mais bon inshallah mi nga fay mais aisha xale ke ngeen franchement parler mi nga kallo rozal na hage ken lante bakken ñu mere digam ñan xamal haga ko nanti nganta xamul ndo aisha gantax memul won biiren do me sino sik ko me taxant memula me selbe ko me negeri nkanga igal ko ngina tan do lan chaga do lo nyamin yali katin khari tirangul sella anga to lan tin ken garenya kinyare ni ngari katan angal kebe ko ti la nke mangori set amar made ben ke lan sakke parce que nke imera ni yera nga do lo min mi gara ko ngina nke sakke ya parce que probleme ke jope yali katin ko ngina nga amin khari aisha ma khari setu mari khari mia confiance mental anda anyaqe ndaha awara kenya pos ya harun gebenya c'est sous métier ante aisha moula angante sey moula ante yakhina ngarunanka mais problème ki dag mo xobe adangi xake adangi xake asusu tampir doki anke bareke bat agni me fay du bonon ni kondu am pay o toxom monono fami toxom monono kenya ngari katanga angante xa nyaqe moula confiance nga taxana ha anawar ana yakhay tanamu ngeke awash ke ko sey banani ma yantou nay le digame ke nay la ko wala anatu parce que ya xareñan an quoi foyno an xawange maman fon ke ñay yugo ma xowé ngeen la xar simé ngir zaldo aissa ñi situation bé kana xam ba dole miné ban xara alantika mais fowan am lingo fowan xam maman ti am son mel noko fowan ngeen nga sox wuro su nante xanken do kun ci moyo suppose man do zalga ma xowé lo xala su ñan zaruter min ka kër na taxu dér zal diga menté nga ma ko da parce que nga biren mako ben timul meña nga biren fotan cela alors que nga fo ne li nga xamane ni chonome mais am li ngo quoi ñan zaritement yer nda masala ñan autorisation ki ne ñaké aisha ti comme zal que yaawu rinier parce tante max ana ñanga ni gando mutu danga aga den ina masala ana carte du mahan zal sonome xamete ke nga ñaké nga tel zal bang e ga tel me wor dono ke mi ba mi gar ni mi ñimu xuben nako ñimu serema ku ngi ndanga profa ay bin antrin andi yi mo fi li ñu ko bekeno an aïssa ando aïssa ta xa ngartirin fu mbege manen wuyndu ma da ron ko bekeno ko ma mais lantrin he ayan kom an amasu ko kon ke dredre ya nga ke su de ben ando aïssa mo dem ta xun yi me ngartirin pour man ado wuyé ag ngari ñi do na ka wuyen aka wun manen zal ron di ko bekeno est ce que ta xa xa sefe he ka nge xa ko xam ci nge do ka am tin ke Chata tata tata non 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 c'est sur am ti anga ngira ñu ngani nga québéco lantay mais an anga ñaké accusé xamta xam dem taxu ñu mi xala anga amoko anga comprendre problème ki comprendre nga québéco nga nam ko lan tan lim nga lenk andi wo ma tan ya ga wun xube ken xoj man nga ma trine xak tax anga trine manen nga rañi anga wun manen zal ni xube ken xo manen nga rañi zal ni xube ken xo est ce que an trine anga mais c'est normal aga ñen ke yimmi minki na ñu kunna e ado ya khaytana c'est normal na réagir ko katam ci réaliser katam ci réaliser hatta huna fina anna digamou
C'est pas vrai quoi.